affaire rek laay leeral maa ngi gis télé yu bëri di pëtaxlu di duuleeg naan Mariama série infidèle dañ ko joué rôle bii mu bañ dañ na ko waneel sa lif simil sa taat mu daal di bañ ba tëdd sa naaj ba daane loolu du ko def ay duul la dama ne na ku leen ko mën a wax ay duul la demeewul noonu de déedéet Mariama dafa bëggoon yaa ngi dégg ñu yokkal ko salaire am yaa ngi dégg boo leen xoolee séquence yu njëkk ya Mariama moo doon salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi benn affaire rek laay leeral maa ngi gis télé yu bëri di pëtaxlu di duuleeg naan Mariama série infidèle dañ ko joué rôle bii mu bañ dañ na ko waneel sa lif simil sa taat mu daal di bañ ba tëdd sa naaj ba daane loolu du ko def ay duul la dama ne na ku leen ko mën a wax ay duul la demeewul noonu de déedéet Mariama dafa bëggoon yaa ngi dégg ñu yokkal ko salaire am yaa ngi dégg boo leen xoolee séquence yu njëkk ya Mariama moo doon salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi benn affaire rek laay leeral maa ngi gis télé yu bëri di pëtaxlu di duuleeg naan Mariama série infidèle dañ ko joué rôle bii mu bañ dañ na ko waneel sa lif simil sa taat mu daal di bañ ba tëdd sa naaj ba daane loolu du ko def ay duul la dama ne na ku leen ko mën a wax ay duul la demeewul noonu de déedéet Mariama dafa bëggoon yaa ngi dégg ñu yokkal ko salaire am yaa ngi dégg boo leen xoolee séquence yu njëkk ya Mariama moo doon salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi benn affaire rek laay leeral maa ngi gis télé yu bëri di pëtaxlu di duuleeg naan Mariama série infidèle dañ ko joué rôle bii mu bañ dañ na ko waneel sa lif simil sa taat mu daal di bañ ba tëdd sa naaj ba daane loolu du ko def ay duul la dama ne na ku leen ko mën a wax ay duul la demeewul noonu de déedéet Mariama dafa bëggoon yaa ngi dégg ñu yokkal ko salaire am yaa ngi dégg boo leen xoolee séquence yu njëkk ya Mariama moo doon salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi benn affaire rek laay leeral maa ngi gis télé yu bëri di pëtaxlu di duuleeg naan Mariama série infidèle dañ ko joué rôle bii mu bañ dañ na ko waneel sa lif simil sa taat mu daal di bañ ba tëdd sa naaj ba daane loolu du ko def ay duul la dama ne na ku leen ko mën a wax ay duul la demeewul noonu de déedéet Mariama dafa bëggoon yaa ngi dégg ñu yokkal ko salaire am yaa ngi dégg boo leen xoolee séquence yu njëkk ya Mariama moo doon salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi benn affaire rek laay leeral maa ngi gis télé yu bëri di pëtaxlu di duuleeg naan Mariama série infidèle dañ ko joué rôle bii mu bañ dañ na ko waneel sa lif simil sa taat mu daal di bañ ba tëdd sa naaj ba daane loolu du ko def ay duul la dama ne na ku leen ko mën a wax ay duul la demeewul noonu de déedéet Mariama dafa bëggoon yaa ngi dégg ñu yokkal ko salaire am yaa ngi dégg boo leen xoolee séquence yu njëkk ya Mariama moo doon salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi